bisimilah mbokk internet Actu-Media dal leen ak jàmm li gën a fës ci bopp yéenekaay yi. ñi tàmbali ko ak Soleil national mu ñëw daldi dikkaat bu baax ci li nga xam ne moo soxal publication des rapports trimestriels exécutifs budgétaires bi nga xamante ni jëwriñ gi nga xamante ni moom lañ ñu dénk boobule wàll daldi na préciser di daldi jàpp ab date daldi xamle bu baax que ni dinañu publier yooyu les documents altine bi ñu dëppal nekk le 23 juin. waaye teg ci di xamle bu baax a baax li nga xamante ni moo soxal ab soppite dina am ñeel boobule approche loolu di firndeel boobule retard. Walf Quotidien moom mu dikkaat bu baax a baax ci li nga xamante ni moo soxal wàllu nemmeeku bu ñu nemmeeku levée de fonds ñeel li nga xamante ni moo di gouvernement bi nga xamante ni bokk na ci lu tax ñi xamle bu baax a baax xaalis bi yépp fan la nar a am ba tax na ñuy laajte bu baax xaalis bu takku bi fan la nar a jaar. si noonu nag kii di Guy Sylvain Thiam nekk expert financier daal di xamle bu baax li nga xamante ni moo di état bu Sénégal mi ngi xamle bu baax lii di état bu Sénégal mi ngi amal wàll wu yaatu ba tax na mi ngi fay bépp tàkk-tàkk boo xamante ni nemmeeku woon nañ ko fii ci réewum Sénégal. ba tax na ki nga xamante ni moo di Amath Ndiaye daal di ko wóotu daal di samp ab laaj ngir xamle ana lan moo waral li nga xamante ni moo di rendement des eurobonds yi nga xamante ni sénégalais yi ñoo ko moom lu tax ñu daldi ci nammeeku ab yokkute bu am solo. ñu jàll ci beneen quotidien muy Les Échos daldi xamle bu baax a baax foofu ci biir assemblée nationale nemmeeku nañ fa ab tâtonnement ñeel li nga xamante ni ay fan yu mujj ñeel li nga xamante ni moo di njeexitale li nga xamante ni moo di session bu assemblée nationale. ba tax na mu ñëwaat ci ñetti ay point bokk na ci bureau bu assemblée nationale bi nga xamante ni dafa adopté li nga xamante ni moo di RF ak li nga xam ne moo di DOP. waaye bokk na ci li ko jaaxal mooy jàpp ñu benn date ngir jéem a amal li nga xamante ni moo di conférence des présidents. ñaareelu point bi moom mu jàpp ne kat ci lu soxal ay date ñeel li nga xamante ni moo di révision du règlement intérieur bu assemblée nationale. ñoom rek lañuy jot a fixé li nga xamante ni moo di seeni date. waaye tax na mi ngi xam ne bu baax ñi ngi yëgle beneen réunion des présidents ngir jéem a fixé li nga xamante ni moo di calendrier ñeel examen bi nga xamante ni moom la ñu war a amal ci li nga xam ne moo di RF ak li nga xamante ni moo di DOP. di jàll ci laas moom mi nga xamante ni daal dina dikkaat bu baax ci lu ñeel wàllu pétrole bi ci xayma lu toll ci 8,34 millions de barils yi nga xamante ni ñu ngi ko yóbbu foofu noonu ci Chine mu nekk lim bu takkoo ci ay chiffres yi nga xamante ni jot nañ ko nemmeeku. ba léegi ñi desandi ak moom mii di laas daal di dikkaat ci bi nga xamante ni moo ñeel ay lenteur maanaam yéexte ñeel publication rapport budgétaire tey xam ne bu baax a baax yii di ay li nga xam ne waaye muy xamle bu baax a baax ay explication ñeel boobule wàllu di finance ñu ngi koy xaarandi. Évidence yéenekaay daal di dikkaat ci li nga xam ne moo soxal réforme budgétaire waaye ki nga xam ne moo di Thierno Bocoum daal di jàpp ne lépp mu ci mën a am ay aveux déguisés la daal di nemmeeku ci nga xamante ni moo di gouvernement bi lee yéenekaay bii di yor daal dina tekk moom yor daal di samp ab laaj daal di ko jagleel ki nga xamante ni moo di Bouba Bourgi Birahim Seck ak TAS rawatina ñoom ñi nga xamante ni ñoo faree ci société civile bi ngir bëgg xam ana tey lan mooy dawloo ñi nga xamante ni ñooy defkati njaaxum yi lee ba tax na ñenn ñi ku ci mel ni Adi Traoré daal di indi ab tontu di xamle bu baax ki nga xamante ni moo di Robert Bourgi mi ngi toll ci njeextalu pouvoir boo xamante ni amul benn mandat waaye bu fekkee ki nga xamante ni moo di Malick Sow ñu jàpp ne kii di monsieur Bourgi li muy wax yépp kenn laaju ko ba tax na mu koy laaj kii taa sonné ki nga xamante ni moo di Aliou Camara nag jàpp ne kat li nga xamante ni moo di image du Sénégal lañ jéem a dugal foo xamante ni amul fa benn place. ñi dikkaat ci ki nga xamante ni moo di évidence yéenekaay moom mi dikkaat ci ki nga xam ne moo di honorable Mbaye Dione nekk actuel secrétaire général AFP ñeel li nga xamante moo di arrestation arbitraire bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci ki nga xam ne moo di Moustapha Diakhaté moom mi lee yuuxu wàllu la daal di amal ñeel li nga xamante moo di taxawaayu justice ak yenn ci ay débat politique. Le Quotidien moom mu ngi dikk ci li nga xamante ni moo ñeel rapatriement des Sénégal yi nga xamante ni rapatriement maanaam sénégalais yi nga xamante ni ñi ngi nekk foofu ci réewum sénégalais ñi leen di rapatrier ngir jéem na delloo ci fii ci seen réew moom mu jàpp ne kat ab gént goo xamante ni moom mu jàpp ne ab yaakaar bu tas la ñeel ñi nga xamante ni moo di ay sénégalais yu fare foofu sa bitim réew rawatina réewum États-Unis ba tax na muy xamle bu baax ay ñenn ci ay doomu sénégalais yi nga xamante ni nar nañ leen a xàmmee
identifier leen ngir jéem leen a jénne foofu nga xamante ni moo di réewum États-Unis ba tax na mu jàpp ne li nga xamante moo di tiitaange mi ngi yokk saa su nekk ñeel communauté bi nga xamante ni ay immigré lañ ñu ràññee leen bu baax a baax foofu ci réewum États-Unis. Sud Quotidien daal dina ñëw foofu nga xamante ni moo di ci Casamance gannaaw ba ñu nemmeekoo ay soldats yi nga xamante ni daal dinañ porté disparu lu toll ci 2 mois d'otage yi nga xamante ni daal dinañ ko nemmeeku ñaari weer yi nga xamante ni silence total lañu daal di nemmeeku seeni ay jafe-jafe yi jànkontare saa su nekk. La Tribune yéenekaay moom mu jàpp ne kat ñi di baykat yi ñu ngi taxaw di xaarandi saa su nekk li nga xamante ni moo ñeel wàllu semence bi nga xamante ni moom lañu war a waajalee li nga xamante ni moo di hivernal bi ba tax na mu jàpp ne nawet bi ñëw na ba tax na ay taw yu am doole daal di nañ ko nemmeeku ci yenn ci ay localité ñeel ay tardement yu am solo yi nga xamante ni moom lañu ràññee bu baax a baax. ba léegi ak Tribune yéenekaay daal di dikkaat ci baax li nga xamante ni moo soxal distribution des semences yi nga xamante ni ñu ngi koy woy nit ba léegi jeexagul ñu nemmeeku ci ab tardement ci lu ñeel li nga xamante ni moo di territoire national. waaye ci ñetteelu point bi nga xamante ni moom di ci ñëwaat moom mi di Tribune di xamle li nga xamante ni moo di paysans yi ñu koy dund mu nekk ab conséquence bu ñaaw boo xamante ni muy bàyyeekoo ci récolte bi nga xamante ni moom lañ jagleel lool li nga xamante ni moo di wàllu gerte yi ñeel année bi passé. Rewmi Quotidien moom mi daal di dikk ci li nga xamante ni moo soxal ay aliments yi nga xamante ni ñu ngi koy jaay ci mbedd réewum Sénégal ak yenn ci ay mbedd yu nekk fii ci Afrique daal di ci nemmeeku ay loraange yu takku rawatina lu toll ci 137 000 décès yi nga xamante ni dañ ko am at mu yàlla sàkk mu nekk ay loraange yu doy waar yoo xamante ni ñu ngi koy gis saa su nekk ci mbedd yi. ci noonu ci la dikkaat di indi ab xayma di xam ne lu toll ci 91 millions africains yi nga xamante ni ñu ngi daanu saa su nekk malade yi nga xamante ni dañu koy daldi nemmeeku gannaaw bu ñu consommé li nga xamante ni moo di yenn ci ay aliments yi nga xamante ni dañuy contaminé. ba tax na muy insister bu baax di xamle yenn ci ay maladies yi nga xamante ni mu ngi mel ni biir buy daw ak yeneen yu ci mel toll ci ay responsables yi nga xamante ni mu ngi toll 70% des malades yi nga xamante ni sont d'origine alimentaire. ñi desandi ba léegi ak li nga xamante ni moo di Rewmi Quotidien mu dikkaat bu baax ci li nga xamante ni moo wutale général Moussa Fall ki nga xamante ni moo di Guy Marius Sagna daal dina blanchir li nga xamante ni moo di ab appel. jeexale ko ak wàllu tàggat yaram daal di ko tàmbale ak li nga xamante ni moo di record moom mi dikk ci li nga xamante ni moo ñeel fédération sénégalaise de football kii di Babacar Ndiaye mi nga xamante ni candidat la ñeel bile élection mi xamle bu baax a baax mënuñoo yeesal wala ñuy taxawalaat ñi nga xamante ni ay mag lañ ñoo xamante ni jeexal nañ fi wala seen place amatuñ ko. beneen candidat bi nga xamante ni daal dinañ ko ràññee ñeel boobule poste di président bu fédération sénégalaise di Abdoulaye Sow daal di xamle bu baax a baax mën nañ xaarandi li nga xam ne moo di processus de consultation. ñi desandi ak record moom mi daal di ñëw ci ki nga xamante ni moo di Nicolas Jackson mi nga xamante ni démb daal dina amal taxawaay bu am solo gannaaw bi nga xamante ni amal na taxawaay bu yaatu ñeel match bi nga xamante ni mu ngi doon amal ci coupe du monde des clubs boobu doon am ci États-Unis doxoon ci diggante Chelsea ak Los Angeles waaye ñi jàpp ni ñi nga xamante ni ñoo di Chelsea daal dinañ toroxal ñi nga xamante ni ñoo di Los Angeles ci 2-0. moom doomu Sénégal bi daal di ci amal taxawaay bu am solo bi nga xamante ni ràññee nañ ko bu baax a baax. Tribune Sport moom mu daal di dikk bu baax a baax ci li nga xamante ni moom la ñu nemmeeku muy tension bi nga xam ne mu ngi yokk ñeel li nga xamante ni moo di yenn ci ay face à face yi nga xamante ni ñu ngi am gannaaw bi nga xamante ni làmb mi ngi jub ci saa su nekk rawatina bile combat war a dox ci diggante Sa Thiès ak Zarko ñu koy xaarandi niki dimanche prochain.